que yàlla moo leen ko may loolu du dañ ci ñoom. fu réew mu ñu ñëw dañuy dem ba économie réew ma ñoo koy téye ci commerce ak jaay am alal jooju ñu israélien bi junni maamam juddoo Sénégal israélien la juif la du changé du adopté benn dëkk du nekk yéen jamais mën nañ fay dund depuis 500 ans mais dañuy créer seen communauté yu ndaw seen culture la ñu yor seen aada seen tradition seen vie seen religion duñ la ci jéem a convaincre le judaïsme te duñu fekk dugg ci li nga nekk yow c'est comme ça qu'il vit ñoom ñëpp ay israéliens lañ ils travaillent tous pour Israël état d'Israël léegi organisation boobu réew mu nekk ñu leen fexe leen ba réew moom ngeen jël contrôle réew ma parce que am ngeen alal donc investir leen yor leen ay milliards jël leen seen i nit ngeen fexe ba fal leen ñu gouverner réew moom bu ko defee ñun réew moomu téye nañ ko ñu def loolu en Europe def ko dans tous les états d'Europe Amérique France Allemagne Angleterre Israël mënu leen waru leen a mën a foye jox yaakaaruñu Israël ci armement yaakaaruñu ko ci pétrole yaakaaruñu ko ci alal donc pourquoi ñu pare ñoom teg seen bakkan pour Israël et pourtant s'il voit que ni Israël fait des massacres ñëpp di ko gis en Palestine kenn waxul dara mais une fois que ñu sànni dara Israël rek ñëpp tëb taxaw dëgg la mais pourquoi on doit se poser la question ñii lan la leen Israël yoral wala lu ñu yoral Israël donc parce que tout simplement Israël yilif na leen ci suuf culturellement spirituellement mais également économiquement et politiquement parce que réew bu ci nekk boo demoon États-Unis communauté juive fa nekk ñooy gouverner États-Unis c'est-à-dire ñooy gouverner ne veut pas dire ñooy nekk président député ministre ils n'ont pas besoin ñëpp xam nañ ñi gouverner le monde du ñu nekk ministre du ñu nekk député du ñu président gisoo leen xamu leen du ñu feeñ ci média du ñu feeñ ñoom ils sont dans des bunkers ils sont tapis dans l'ombre le kii doon wax naan la manipulation consciente et intelligente des actions et des opinions des masses est nécessaire dans une démocratie ce qui manipule cet appareil invisible reste le vrai pouvoir nous sommes gouvernés nos idées formées, nos goûts éduqués, nos esprits suggérés par des gens dont nous n'avons jamais entendu parler. C'est-à-dire ñi nga xam ne ñooy manipuler yor addina bi ñoo leen gis. apparaître doo ko gis moom problème la waaw. fii ci taatu kër gi dafay jàngale di wax ne muskallaf balaa wax dara wala mu di ko def war naa xam lu ca yàlla wax. wala yonent bi alayhi salaatu wa salaam. su ko xamul mu laaj ko. Iran dafa nekk réew moo xam ne bu njëkk. ngiiru ahlu sunna ñoo fa nekkoon ngiiru ahlu sunna léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne yàgg na muy 1501 la fa ñëw lu ñuy wax tashayyu mooy li ñuy tudde chia chia nag boroom xam-xam yi dañ ci wuute kuréel yi rek mi ngi nekk ñaar fukki kuréel ak ñaar tendance yi chia ñaar fukki kuréel lañ ak ñaar 24 kuréel 22 kuréel ci biir 22 kuréel yooyu yow mi toog ci kanam écran bi dafa am kuréel bu ñuy tudde al ithna ashariya Iran mii ci lañ bokk mooy kuréel boo xam ne ñoom nee nañu am nañ ci ñoom fukki kilifa yoo xam ne yàlla daf leen a ñoŋal du ñu juum maasuumuun ba ki ci mujj sax ñoom nee nañ mooy nekk mahdiyul muntazar kuréel boobu nag am nañ ay pas-pas yoo xam ne l'islam nanguwu ko ci biir l'islam muy école ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo def ñaari kuréel am na ñoo xam ne dañu ne chia doo leen wax ay yéefar ñu ne leen fu ngeen di sukkandiku ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne kullu muslimin alal muslimi xaraam damuhu wa irduhu wa maaluhu sax ñoom foofu lañ sukkandiku mooy li ëpp ci ahlu sunna dañu ne ñi nga xam ne ñooy chia ba ci isnay ashariya duñ leen jàppe ay yéefar ay jullit lañ leen di jàppe donte wuute nañoo ak ñoom ci yenn ci ay pas-pas am nañ nag ay pas-pas yu doy waar ci seen biir ñoom chia yi tey maa ngi yebal ñi nga xam ne dañu toog ci kanam écran bi di ay boroomi xam-xam nañ dem ci at tafsir wal mufassiruun ñaari tom la soo demee da nga gis seen xalaat yu bari damay bañ mu jël plateau bi mu am nag ñoo xam ne dañu ne ñoom comme dañu ne bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam bari na ci sahaaba yoo xam ne dañoo murtad am na ci chia yu gisee noonu
lim bu néew moo génnut ci diine. ci saxaaba yi mu fi bàyyi. ci saxaaba yi mu fi bàyyi. ne Seyduna Aboubacar dafa siif xilaafa gi. am na ci ñoom bu ñuy firi alquran idbahu baqara ba ca suuratu baqara dañu naan nag wi du kenn ku dul suñu yaay Aïcha. subhanallah. inna alladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma sdaadu kufran nee nañ Aboubacar la Omar Ousmane ñoom la. wal iyaazu billah. wal iyaazu billah. alquran ñu ne dafa manqué benn ceer bi Ousmane ko lakk jaloore yi ahlul bayt la doon wax. am na ñoo xam ne ñoom ci yooyu la ñuy sukkandiku ne ñoom du ñu leen dimbale ci dara boo ñëwee ci ibaadaat it njàpp bëri na fuñ ci wuute julli ñoom ñetti yoon la ñuy julli dañuy boole tusbaar ak tàkkusaan dañuy boole timis ak gee ber suba donte nag da nga dem ci xadis fekk fa xadis boo xam ne Abdullah ibn Abbas ne na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu problème bi nekkee ci ibaadaat amul problème mais bu nekkee ci pas-pas foofu mooy am problème kon ci gàttal rek Hajj Malik moo ci tënk am na ñoo xam ne ñoom nee nañ kenn du leen def takfiir ñeneen ñi nag ñoom dañ ñëw dox ci diggante ñaari kuréel yi mooy li ñuy tuddee axafu darar mooy tey Israël ma nga ne duñ ay jullit Iran am na ci ñoo xam ne seen pas-pas baaxul ba ñoom ñu jàpp ne duñ ay jullit ñuy xeex ak ñoo xam ne duñ ay jullit ñu ne axafu darar nga ànd ak ki nga xam ne lu bon bon moo gën a jege l'islam loolooy troisième tendance bi nga xam ne gars yi waxuñu ko mu ngi noonu Hajj Malik jërëjëf tabaarakallahu professeur Madiama ban commentaire ngay def ci loolu ñi jàpp ne tabaarakallahu dégg nga Mouhamadul Mansour ndax 3 positions yooyu moo am waaye ànd ak loolu yëpp fi may insister nga xam ne comme ñun dañuy féete ndaw di dem fu nekk nga dégg xale yi yu baree bari ni ñuy posté ñi nga xamante ne bi dañu am benn gis-gis bi ci mbir mi ne ñoom daal dañuy croiser les bras parce que lii moo fi xew lii moo fi xew tout à fait pour ñu yeewi ñooña tout à fait xam nga conflit bi dafa nekk conflit bu yàgg de millénaire 1000 ans la boo xamante ni si ñi ngi koy jàpp man naan le conflit bi moo mag sunnite moo mag chia moo sax mag yooyu bu la neexee waaye bi ñu ñëwaatee ba ci période bii dafa amaat yeneen yu ci laxasu politique internationale dugg ci biir les États-Unis ñëw Angleterre ñëw depuis bi leen Hitler génnee Allemagne donc ñu bëggoon monter créer benn terre boo xam ne mooy suufu Israël bu ñu mën a dëkk donc li ci joindre ba mujj bëri ak ñeneen ñoo xam ne conflit yi amoon diggante yenn jullit yi ci seen biir comme ni ko oustaz jàngale sànq ci diggante chia wala ñeneen ñu sunnite wala leneen yooyu tamit day dugg ci biir histoire bi daf ci duggaale bokk ci dab histoire bi mais origine histoire bi dafay xaw a mag yooyu yëpp mais yooyu yëpp day parce que au fur et à mesure conflit di am ñi ku nekk dañ ciy dugal intérêt ñi nga xam ne lii moo leen arrangé dañ ciy dugg ñi nga xam dañoo noonoo woon ak ñële dañ ciy faf dugg ñi nga xam ne ay calcul politique la ak économique dañ ciy dugg ñi nga xam ne problème mu pétrole problème mu territoire moo leen intéressé problème mu noonoo problème mu religion problème mu foi c'est-à-dire conflit bi dafa englober beaucoup de choses tellement de choses am na aspect philosophique am na aspect historique am na ci loo xam ne c'est économique am yoo xam ne c'est territorial am na ci loo xamante ni si c'est spirituel je peux même dire donc c'est culturel en quelque sorte de toute façon bu ko defee finalement dafay naqare situé ci benn point ni exactement combat bi conflit bi li moo ci nekk mais conflit bi ak Iran c'est récent conflit bi ak Palestine conflit bi ak bépp dëkku arabe bépp zone boobu yëpp ci waa Ardu Hijaz wala sax ci waa Kanaan googu yëpp en tout cas li conflit boobu moo yàgg am parce que Israël moo ñëw à un moment am lu mu soxla bien avant ci jamono yonent yàlla Moussa ba tey mën naan la jóguñu ci conflit boobu ñu ngi ci woon à un moment ñu ñëw ñu delloowaat leen ñu génneewaat leen ñaata buur ñoo fa ñëw xeex toj Israël taal ko combien de fois Buxtu Nasar jàll na fa Buxtu Nasar bi kañ la fa ñëw boobaak léegi ça fait des millénaires plus de 1000 ans Buxtu Nasar ñëw fa toj ko taal dëkk bi def ci ay massacres yu bare jàpp leen ay esclaves kon loolu yàgg na ci waa bànni Israël ñuy subir yu mel noonu donc lan moo ko waral lan mooy cause bi c'est beaucoup plus vaste que ça xam naa ne bu ñu ñëwee ci biir waxtaan bi dinañ ci développer incha allah source épicentre li nga xam ne mooy épicentre cause bi parce que boo bëggee régler benn problème il faut que nga comprendre pourquoi c'est que nit mën nañ comprendre benn portion benn partie de l'histoire
benn en tout cas benn inflation boo xam ne jël ko ci certains domaines nga jàpp ni l'histoire c'est là le conflit c'est ça jàpp ni le problème c'est ça or que il y a tellement de choses parce que dafay créer ay réactions en chaîne day tax mu jur lii loolu jur lale ba finalement day mujj yaatu ba mujj dañuy perdre repère bi dañuy perdre source bi épicentre bi le pourquoi et le comment de tout ça. macha allah donc xam naa ne incha allah bu ñëwee ñu kii si loolu. jërëjëf Sa Ndiaga xam naa ma bàyyi la rek nga indi sa question ci loolu wala nga rebondir ci beneen question bi incha allah. barakallah am na solo xam naa man ci question bi may ñëw rek mooy laaj Oustaz Alhaaji Mouhamadou Mansour Fall parce que nit bala muy mën a saafara dara foog mu xam lan moo waral conflit bi am d'abord maanaam li waral xeex bi am ak li waral coow li ak xëccoo bi li ko waral mu laa bëggoon laaj Alhaaji Mouhamadou Mansour Fall pour mu ñëw ak ñun leeral ñu diggante xeex bi Iran ak Israël lan moo waral xëccoo bi seen diggante ñun ñaar jërëjëf ngir ki toog ci kanam écran Malikia TV leeru Maodo ñu yombalal ko ba nga xam ne dafay xam li ñuy waxtaane lan la diggante Iran ak Israël Iran réew la Israël réew la Iran la fa nekkoon mooy royaume ki nga xam ne moo ca mujj a nekk roi ñu di ko wax Muhammad Bahlol ñu di ko wax Shah xam nga Shah ci làkku Iran mooy roi mooy Malik Shah Muhammad Bahlawi mooy roi bi mujj ci Iran moom dafa juboo woon ak américains yi ak français yi ak Europe ñoom ñëpp loolu sax d'ailleurs taxoon na ñu wàcc ko fa moom dafay yoroon lu ñuy tuddee système laïcité comme li nga xam ne moo nekk ci àdduna bi te xam nga américains yi ak européens yi boo yoree laïcité ñaare danañu mën a dund ak yow jamono yooyu gaz bi nga xam ne moo daan jóge Iran parce que damay def benn bref historique bu gàtt rek pour ñu mën ci teg suñu tànk pour ñëw ci li waral ndax ci ngay mën a joggi mën a ñëw ci li waral xeex bi nga xam ne moo xew entre Israël ak Iran pétrolu Iran tiwo yiñ ko daan jaarale mu jóge Iran biir Israël la jaaroon jëm Europe xam nga kon amoon nañ jàmm ñoom ñaar dëgg la ay xarit lañu woon bi ñu demee ba 1948 yow mi toog ci kanam écran bi ki lañ wax ne Israël am nañu benn état officiel muy 1948 bi ñu waxee loolu bi ñu ñëwee ba ci 1979 ci la révolution iranienne bi am fekk Imaamul Khomeini ma nga en exil ca France ñu indi ko mu jiite ko léegi 1979 bi ñu daanee royaume ba fa nekkoon Imaamul Khomeini jiite Iran li ñu njëkk a def mooy laïcité ba dindi nañ fi royaume d'abord bankal sa baaraam biñ dindee royaume lu ñu fa indi république mais république bi dañu ne islamique boobu nag dañ koo wodde chia muy al madhab al jaafari moom lañ ko wodde léegi bi loolu amee Iran lan la def ci njiital Imaamul Khomeini 1950 1948 nga ne 1950 ñaata at lañ ci teg 2 ans bi mu ñëwee moom Iran mu ne nag léegi moom comme république islamique la am li mu njëkk a def mooy def ne ambassade Israël bi nekk biir Iran dañ koy tëj ñu tëj ko ambassade Iran waaw ambassade Iran bi nekk muy 1979 ba 50 ambassade Israël bi nga xam ne Iran bi nekk Israël moom it mu tëj bosam Iran tëj bosam bi nekk Israël tëj bi nekk Israël nga xam ne Iran israéliens yi ñoo ko moom kon léegi relation diplomatie lu muy def day dagg yemu ca israéliens yi seen locaux yi fi ñu nekkoon ci Téhéran muy capitale bi mu jël locaux yi jox ko Palestine te xam nga ñooñu dañuy xeex ñoom ñaar mu nangu locaux yi dàq ambassadeur bi jël locaux yi jox Palestine est-ce que loolu am bi loolu amee
ñoom reconnaître oon nañ Israël ñu wàññeeku ne ñun reconnaître ñu Israël comme état parce que fii mu nekk cancer lay jural réew mi nga xam ne moom la ñuy wax Moyen-Orient bi loolu amee lim njëkk a def bokk na ca 1980 ci la palestiniens yi organisé wu wut benn mouvement boo xam ne Yasser Arafat moo ko jiite woon Iran ñëw jàppale leen nga xam ne Liban la ñuy jóge di ñëw Israël di def attentat yi Israël lan lay gis moom day gis ne Iran mi ngi xeex ak moom parce que mooy dimbali ñii ci formation ak ci ngànnaay ak ci alal muy mouvement boobu nga xam ne Yasser Arafat moo ko jiite loola bokk na ci li jur seen xeex bii tey te moo ne bi Iran di xeex ak Irak diggante 1980 ba 1988 nga xam ne 8 ans la Israël jox na Iran 1500 missiles 1500 missiles yooyu moom ngeen di dégg ñu di ko wax Iran guet parce que booba dafa am ay otages yu nekk Liban ñu téye leen Amérique ne Israël da ngay neexale 1500 missiles Iran 1500 missiles nga dimbalee ko ci li muy xeex ak Irak ñun ñu mën a jot suñuy otage allahu akbar ñu ñëw ba ci 1982 Israël daal di jékki-jékki ne Iran mii man su ma dalut ci kaw Liban dana dem ba dana fi créer ay mouvement islamique mi ngi dimbale ñii nga xam ne ñooy waa Arafat yi di leen jox xaalis di leen jox ngànnaay di leen former bàyyil ma jékki-jékki rek dal ci kaw Liban mu daal di dal ci kaw Liban bi mu dalee ci kaw Liban ñu daal di créer Hezbollah te Hezbollah biñ koy créer Iran moo ko créé ànde koog waa Liban biñ ko créé moom moo leen di former di jàpp ci xaalis bi bu baax di leen dimbale Israël gis ne loolu itam wax dëgg yàlla jaarul yoon Iran yemul foofu moo doon dimbale Bacharul Assad ci Syrie ba noppi di dimbale xuusi yii na yi nga xam ne ñoo nekk Yemen donc Israël gis ne moom daal daanaka fenn fu nekk rek Iran ma ngi fay xambu taal ba te taal bi jëmul fenn lu dul ci moom la jëm léegi nag li ñu xam ci politique mooy kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa njariñ léegi nag jamono jii ñu toll xeex bi li nga xam ne moo ko sulliwaat Oustaz Madiama wax na ko léegi adduna la boo xam ne il faut nga foor ci yii pour mën a am kàddu soo waxee ñu déglu la sur le plan politique. faut nga foor ci. dëgg il faut nga foor ci. wàllu économique il faut nga foor ci. wàllu diplomatie il faut nga foor ci. mais wàllu technologie il faut nga foor ci. Israël kenn ku ne xam na ne Amérique daf koy dimbale. bu ngeen seetaanee Poutine bërki démb. daf ne Israël du réew. ñu ne ko lu mu doon mu ne benn camp la boo xam ne Amérique moo ko moom. ok. d'accord donc kon daal di ngay gis ne. fii ñu toll nii dafa nekk benn coowal géopolitique. fi ñu nekk ñoom ñaar ñu di ko tuddee Moyen-Orient. kenn ku ci nekk. da ngay bëgg a am kàddu. bokk na ci liy joxe kàddu léegi nga am arme nucléaire. ah. boo waxee ñu déglu la. Iran ne dama koy wut. Israël am na ko. waaye mu ne Amérique ak yeneen réew yi bu ko Iran am. Iran nag yow mi toog ci kanam écran bi ay nit yu am jom lañ. Salmanul Farisi yi ci ñoom la bokk. Salmanul Farisi yi. est-ce que ci ñoom la bokk. ay nit lañ yu nangoo liggéey war nañ koo jànge ci ñoom. Iran. yu nangoo jàng itam. ndax actuellement fi ñu toll ci technologie bu ñu ñëwee ba nga xam ne li guerre bi lan la jur buñ ci yegsee da nga gis ne guerre bii waxuma la Israël mais Amérique danañ ci jànge lu bari. ah Mouhamadou Mansour ma relancé la foofu ci 30 secondes. waaw barki démb maa ngi seetaan TNT benn débat waa ji di expliquer ne effectivement li nga wax ni iranien yi dañoo jaaxal àddina bi ndax seen arme fi mu toll te toll fa woon. waaw dañoo jékki-jékki rek mel ni ñu jugee 10 jëm 100.
waaw ci seen farlu ak ci seen nangoo liggéey. ak yitte ji. te loolu dara lu ñett yi la ñu boole yitte. nangoo liggéey. nangoo jàng. ñett yi la ñu boole. da ngeen di xam ne Iran 1995 lañ ko embargo woon. actuellement ñu ngi ci 2025 mu nekk ñaata at 30 ans. 30 ans. est-ce que mus ngeen a dégg Iran onk. déedéet. wala mu jaaxle ci dara. dafa tëju di liggéey fexe ba lim soxla lépp mu di ko defal boppam. allahu akbar. missile yi ñu doon sànni muy dem Israël cabinet yi nga xam ne fi la ñuy toog di ko contrôler la ci gën a bari ay jigéen la ñoo fa toog. ñoo fa toog wallaay effectivement. waaw. donc kon loolu jàngal na ko àdduna bi ci ne ñun du ñu sukkandiku ci kenn dañu bëgg a dem ak suñu bopp dañu bëgg a bokk Moyen-Orient luñ fiy wax dañ ciy bokk moo xam ci arme la moo xam ci économique la moo xam ci leneen. tey boo ñëwee li ngeen di tuddee Madiqu Hormuz nga xam ne mooy étroit d'Hormuz 35 kilomètres la Iran moo ko yilif pétrole àdduna bi 20% bi fa lay jaar. bu ko Iran tëjee gaa yëpp am problème. 20% ci gazu àdduna bi fa lay jaar su ko tëjee gaa yëpp am problème. mais li ngay njëkk a wax mooy Amérique musul xalaat ne Iran ñeme na koo sànni ay bomb. waaw mais basam bi nekk Qatar. moom la sànni donte yàqu fa lu ñuy wax. waaye nag wan na ko ne man du ma toog du ma ñeexam ñebbe. nga di ma fekk fi nga ma fekk. effectivement di ma def li nga may def. ndax bébé bu ñuy wax Israël. macha allah. donc kon pour bañ a monopoliser temps bi. loolu bokk na ci causes yi nga xam ne. tax na ñoom ñaar ñuy xeex. li ci gën a tax ñuy xeex léegi nag positionnement rek la. mooy ñi jàpp ne maanaam xeexu diine la. certes diine mu ngi ci. mais du 100% diine. économique moo ko lal. nan laay def ba am baat ci Moyen-Orient. nan laay def ba sama économique dëgër. nan laay def ba bu ma waxee ñu dégg ma. nan laay def ba bu mën a yem ma fii nga yem ma fii. macha allah. xeex bi foofu la nekk. loolu nag jar na leeral oustaz parce que ñu bëri dañu jàpp ni xëy na xeex bi. diine ko lal. non kon dana jaral leeral pour que ñu xam ni xeex bi du 100% diine. moo ko waral. nee naa diine mu ngi ci mais du 100% diine. effectivement. parce que tey bu nekkoonte ne 100% diine la Israël Amérique dafa waroon a dajeeg Iran ñu toog waxtaane arme nucléaire yi nga xam ne moom la kii bëgg a defar Iran. ñu waroon a daje ñaari fan des ci la Benyamin Netanyahu bett Iran. waaye xam nga ne bu ñu leen bettul woon. waaye bi ñu leen bettee dem nañ ba nga xam ne mujj nañ xam ne lii moom bu doon tey duñ ci dugg. su ngeen demee da ngeen di gis ci télé yi ak réseaux sociaux yi israéliens yore ay pancarte naan Iran sorry. we want you to stop the war. dañu bëgg ci yow nga arrêté guerre bi. ñu dem bay dugg ci ay souterrain ba ci Netanyahu ba ci soxnaam fekk nañ ko ci benn fu muy defaree karawam. population bi xaw tuut ñu fitnaal ko mais force de sécurité bi ñoo ko dimbale. doomu Netanyahu dem nañ ba bombarder këram. Iran def loo xam ne kenn xalaatu ko woon muy bombarder Tel Aviv. macha allah. donc kon Iran indi na ci àdduna lu loo xam ne àdduna bi il faut mu am wujj. benn équilibre boo xam ne kenn du fi nekk di buur di bummi comme Amérique. léegi nag danañ xam ne bu ñuy waxati danañ seet li ñuy wax lan la guerre bi ñu koy arrêté ku ko wax du Iran. Trump moo wañ loxo Benyamin Netanyahu. pour ñu arrêté ko. ne ko nañ arrêté guerre bi te Benyamin Netanyahu bi ñuy arrêté guerre bi amul benn déclaration bu mu def dafa nëbbatu ñaari fan ndax xamul lu muy wax israéliens yi. mais li ci gën a doy waar xeex bi muy am Israël état bi nanguwul ñu wax lu ci am man seetaan naa ci benn officier boo xam ne benn israélien muy wax ni fii ñu toll état bi waxul nit ñi lu ñu am si cause la ñu am nit ñaa ngi jënde ay visa $15,000 ak $10,000 pour dem Koubrous muy Chypre ak dem Canada ak France di fanaan ci biir souterrain yi ànd ak seen xaj yi am na ci ñoo xam ne dem nañ bay jël jigéen mu jox leen boppam ngir ñu jël sa yaay ak sa papa jàllale ko àgg nañ foofu. la ilaha illallah. donc kon xeex la boo xam ne du xeexu diine kese mais ay intérêt moo ci nekk. tey nag bu fekkoonte ne xeex bi continuer woon na bu ñu demee tuuti rek day àgg ci àdduna bi yépp ndax pétrole daanaka moo yenu économique. àdduna bi tey bateau bi nga daan indi muy indi ceeb wala marchandise affaire bi day yokk. loolu mu yokk bu ñëwee daf ko ciy teg
suñ ci tegaatee douane da ngay daal di gis rek prix yi dafay daal di yéeg. donc kon delloo la kàddu gi. macha allah balaa ñu koy monopoliser. jërëjëf Mouhamadul Mansour Fall ci leeral bi tabaarakallahu li ci ëppal nit ñi solo mooy ñu xam cause bi. lan moo waral xeex bi. professeur Madiama comme ni ko Mouhamadul Mansour Fall leeralee tabaarakallahu moom sax am na lu mu jot a cof ci sama ñaareelu question mooy conséquences yi mu nar a indi. parce que tamit bu continuer woon mën na laal Moyen-Orient boobu ñu nekk waaye laalaale àddina bi te boobaa dina doy waar professeur. jërëjëf oustaz li nga exposé am na solo trop géopolitique bi ci Iran. historique gu Iran. historique gu kii bi. c'est très important à savoir. xam nga maa ngi lay wax sànq ni la bala ma ñëw ci loolu. sinon mën nañ continuer ñun waa àddina bi yëpp parce que depuis bu yàgg ba léegi. depuis 1948 comme tu as dit ba tey jii. ñi yaa ngi coow te mënuñu comprendre pourquoi ce conflit. parce que dañuy jël ci aspect yi xew léegi tey cause tey les causes de maintenant te yooyu animé wu ko. guerre bi yaa tout dedans diine mi ngi ci bu baax a baax. économie soog a ñëw. musal bëgg a protéger sa xeet sa état sa réew. nekk ci sentir ni tamit kii menace la Israël ni mu sentiree menace. ñi ko wër noonu la ñu sentir menace. Israël ni fi tam dalule. dëkk yi ko ñoom tam ñoo seen fit ñàkk a dalee. xam nga je dis souvent toujours que ni historique bi kan mooy Israël lan mooy Israël. fan mooy Israël. mooy problème bi d'abord. problème mu terre la problème mu suuf. ñan ñooy banni Israël. ñëpp ci ni ngeen ko jàngee ci histoire xam ni sëtu Yanqub bi. parce que nañu ne Yanqub ci boppam mooy Israël. Israël. ci hébreu mooy firi ki xeex. parce que dafa xeex ak seytaane. ñi mu xeex ak seytaane moom Yanqub moo tax ñu tuddee ko Israël. Ibrahim ni mu amee Ismaïl ak Isaac am ñu wax ni déedéet Isaac ci boppam mooy Israël. mais ñoom fan lañ dëkkoon fuy seen suuf pourquoi Israël am tey problème mu terre. fu ñu dëkk ñu leen dëkku leen fu ñu taxaw ñu leen dëkku leen. te foo dem ci àddina bi israéliens yi ña nga fa te mënuñu la wax ni la fii mooy suufu Israël. pourquoi parce que réew la boo xam ni ñu ngi commencé ci 12 tribus yi Yanqub yooyu du fukki doomu Yanqub yi ak ñaar nekk les 12 tribus d'Israël. ñooñu bi Youssouf demee Égypte nekk fa. ba nekk buur. xam ngeen histoire boobu. la ni baayam ak fukki frère am yooyu ak ñaar. ñëw leen fii ci Égypte. ndax bu ngeen fi ñëwee tey fii di ngeen mën a am dundu ndax buur laa fi mais boobu ñoom fan lañ nekkoon. boobu ñoom dañaa la ñu ngi nekkoon Canaan. am ñu lay wax ne la benn partie la ci Palestine mais en réalité Canaan lépp la woon booba. kon boo situé benn point ni fii moo nekkoon Israël jamono boobu maanaam Yanqub ak fukki doomam yooyu ak ñaar ak seeni jabar ak seeni doom fan lañ dëkkoon avant ñuy ñëw Égypte d'abord. parce que bu fekkee ne am na suuf bu ñu mën a tudd ni suuf mooy suufu Israël. kon foofu lay doon. mais foofu dañ naan la Canaan la. Canaan nag Irak la Israël la Palestine la Jordanie la Syrie la moo tax yahood yi moo tax Israël jàpp ni foofu yëpp seen suuf la. ñoo ko moom. moo tax ñoom ñu jàpp ni foofu seen suuf la bi ñu jógee Canaan googu ci Irak ñëw Égypte def fa ay millionnaires parce que Youssouf ba Moussa ñaata junni at la. ëpp na 1000 ans Youssouf ba Moussa. ñu nekk fa ñu dëkkal leen ci peggug Égypte ci au nord de l'Égypte ba ci benn partie bi sur le Nil. fa leen tabaxoon ay cité ñu dëkk fa ñoom waa Bani Israël mooy frère Youssouf yi ak ay seeni jabar ak seeni doom. ñu defal leen ay privilèges. ñuy gagner beaucoup d'argent te ñu amuñu benn problème parce que Youssouf mooy buur te seen frère la mu defal leen lépp seen dara manqué wul. ñuy dund ci loolu foofu ci Égypte. nekkuñu feneen ci àddina bi ñoom ñëpp ñi ngi Égypte parce que 12 personnes yu ko fondé ñoom ñëpp ñi ngi ak seen i jabar ak seen doom ñi ngi Égypte kon donc éliminer israéliens partout dans le monde amu fa. parce que les premiers israéliens mooy ñii te ñi ngi Égypte ñoom ñëpp am na fu ñu jógee nag ñëw Égypte. bi ñu nekkee Égypte nekk fa ba Youssouf génn àddina seen i doom nekk fa seen i sëtaat di évoluer ci seen richesse ci seen koom-koom ci teraange gi leen Youssouf defal. ba mu ñëw Firawna bi nga xamante ni si dafa raciste Firawna bi tombeek Moussa di Ramsès moo dikk nii léegi di Bani Israël yii ñu nekkee ay caaxaan la
daal di leen di nangu privilège yi ñu amoon nangu yi amoon ñu mujj gi fi ñu nekk mu nekk ay bidonville ndax léegi amatuñu moyen ñu pauvre bi ñu nekk ay bidonville ñu pauvre léegi nag ñoom ñuy dem ci biir dëkk bi di liggéey yu nit ñi gën a suufee di taxani matt di jaay nekk ay mbindaan nekk ay raxaskatu bool nekk yu mel noonu yooyu lañ doon liggéey ci Égypte égyptiens yi nekk ay buur ñoom ñu nekk seeni esclave bi ñu fa nekkee ba yàlla def Moussa war leen faa génne Moussa génnee leen Israël ñu traversé la mer Rouge pour ni léegi dañuy jéem a dellu suuf bi seen maam jóge woon gis nga lu def 1000 ans suuf bi seen maam jóge woon ñoom ñooñu xamuñu suuf boobu fan la musuñu faa dem kon dañuy làmbatu rek. mi ngi mel ni damay joxe exemple parfois ma ni mi ngi mel ni benn pël Fuuta bu jógee Guinée ñëw fii depuis 100 ans ay doomam ay sëtaatam juddoo Sénégal boo ne koo demal Guinée moom du xam ban boor la Guinée jëm déggul pël Fuuta xamul fuy Guinée xamu ci dara mais dañ naan ko rek Guinée daal boor bii la boo defee nii topp penku gi dox jëmal nii nang donc Bani Israël noonu lañ leen tegtale suuf boobu nga xamante ni si fa lañ bëgg a dellu muy laa ba muy wax la terre promise ndax yàlla da leen a dig suuf boobu bi ñu erré pendant 40 ans ñuy wër xamuñu foofu fu mu nekk parce que ginnaaw yi ci xew yëpp ca jaamu nag wa ca désobéir yonent yàlla Moussa ak yi ñuy def yëpp ànd ak Moussa Samirin yàlla mel leen xeexloo leen ca Palestine ak géants yi ñu lànk yooyu yëpp yi ci xew yëpp yàlla wàcc leen ñu réer ñu gëlëm pendant 40 ans ñuy tourner autour de Sinaï xamuñu fan mooy Israël gi ñu war a dem ba yonent yàlla Moussa génn àddina noonu gindeeku feeñuñu ñu denc ko continuer mujj gi ñuy tas bu ñu demee ba benn dëkk am ñu fa toog am ñu continuer dëkk bu ñu dem am ñu fa toog am ñu continuer loolu moo leen tas ci àddina moo tax ñu nekk partout dans le monde mais mënoo wax ni fii mooy seen suuf bi ñu demee ba période guerre mondiale booba 2/3 des juifs yi nekkoon Europe Hitler daf leen a faat moom la ñuy wax le Shoah mooy la grande massacre wala musiba bu màgg bi ci langue hébreu le Shoah boobu moom la ñuy wax le Shoah boobu nga xam ne rey na 2/3 plus de 3 millions de juifs mais boobu à cette époque maanaam juifs yi mat nañ 9 millions en Europe kese ils étaient presque 9 millions bi loolu bi muy xew ñoom ñuy nekk 3 millions boobu Sénégal mën naa ne sax 500 000 personnes nekkuñu fi parce que Sénégal les années 80 période Senghor rek ils étaient que 3 millions Sénégal gépp kon donc bien avant loolu ñoom ñaata la ñu woon mais boo jëlee juifs yi ci monde bi yëpp c'était beaucoup de millions de personnes ñu nekk ci loolu après la guerre fitnaal boobu Hitler fitnaal leen jàpp ni dafa war a massacrer waa bànn Israël ba ñu jeex noonoo googu du jullit yi du chrétiens yi kese dafa bare nit ñu amoon idée boobu ci àddina ci ay musulmans ay chrétiens yoo xam dañu jàpp ni les sionistes xam nga tamit il faudra que ñu comprendre ni benn portion la ci biir bànni Israël boo xam ne ñoo gouverner ñoo yor nguur ki ci bànni Israël ñoom la ñuy wax les sionistes mais am na israéliens yoo xamante ni si ils sont contre Israël ci politique gu Israël dañ ko contre d'accord uñ ci pour Israël di envahir Palestine d'accord uñ ci Israël di def yenn yu bare yi muy def ci àddina bi te Israël dafa am objectif récupérer ce qu'on appelle la grande Israël mooy Kanaan gépp gi mu jàpp ni moo ko moom daf ko war a récupérer muy suufam bi ñu leen génnee foofu ñu génn fa amuñu fu ñu ñuy wër ci yàpp leen ci ay bateau ay navire di xool fu ñu leen mën a teg fekk na boobu en 1903 Theodore Herzl boobu moo nekkoon le dirigeant ci les sionistes seen 6e congrès Theodore Herzl daf leen proposé ni leen créer benn état juif en Ouganda man muy wax le projet d'Ouganda en Afrique ñu ngi ko waroon def sur le bord du Rift au Kenya foofu la ñu ko bëggoon def mais beaucoup de juifs trouvaient que non Israël c'est sa place c'est pas en Afrique Israël dafa war a ñëw ci boori Palestine ci fi ñuy wax Israël foofu la ñu war a dëkk foofu moo war a nekk suñu suuf. proposé nañ leen sax Argentine. proposé nañ leen Argentine aussi ñu réfuté parce que ñu bari d'accord uñ ci woon. sur ñi nga xamante ni c'est seen 6e congrès boobu. ñi les sionistes yëpp. kilifa yi nga xam ñoo gouverner Israël. ña nga ca woon donc Herzl projet boobu dafa mujj suux. léegi nag bi ñu demee nag en 48 ci la soog a ñëw waa ji nga xamante ni si moom moo fondé. moo fondé l'État d'Israël ak aide du anglais yi. les anglais à cette époque parce que l'Angleterre
ñoo yoroon Palestine ñoo occupé woon les territoires palestiniens ñoom bi ñu proposé anglais yi nii dañu bëgg a samp fii nii mu nekk suñu état Angleterre dafa bañoon au début mais il faut dire que ni Herzl ak Théodore ak def nañu ay démarches yu bëri dem na gisanteeg buuru Jordanie à cette époque buuru Jordanie Mohammed I waxtaan ak moom pour ñu partage parce que kii bi doon am noonu ci seen biir discussion yi doon am ñoom entre Israël ak ñoom c'était en secret booba daf ko proposé ni ko mais dañu doon méfier wu kenn ku nekk ñoom wóoluwoo sa morom Israël wóoluwu leen ñoom it wóoluwuñu Israël mais quand même bokk nañu ay intérêt parce que boobu bëggoon nañu partager la Palestine léegi mu ñu négocier ak buur bi ñu waxtaan secrètement pour mu mën a am ak ñoom jàmm pour mën a jël fi territoire yi nga xam ne moom la bëgg a jël ci Palestine bi ñëwee anglais yi diviser Palestine 3 parties ni bii Israël moo ci dëkk bële Palestine mooy ci dëkk bii ci diggante bi nag c'est laissé comme ça pour l'instant mooy zone neutre bi. zone neutre. ñu bàyyi ko moom dañ koy bàyyi noonu waxaguñ ci dara quoi. xam nga loolu. caay-caay la. dafay nekk loo xam ne rek. dafay source de conflit rek lay doon. effectivement. donc partage boobu la ñu def. mooy seen diggante daal jeexagul yéen. seen diggante mooy jeexagul mooy fi li nga xam ne mooy Jérusalem fa la nekk. partie boobu mais professeur boo gisee jullit yi itam alaaji dañu am part de responsabilité ci yëf yi. ñëw gi Israël ñëw. ndax boo dee xool ci xilaafa Ottoman. al xilaafa al Othmaniya sultan Abdul Hamid. comme li nga wax juif yi jël nañ xaalis bu bari ñëw ci moom. pour na leen may ñu dëkk fa. mais ñoom boobu al xilaafa al Othmaniya. dañu ne bépp juif bu ñëw foofu amuloo droit jënd benn mètre suuf 15 jours lañ la fa may nga ñibbi. ah bon. waaw les conditionné. ndax lii lañ doon séentu. macha allah. mais nag ñu ñëw seen gannaaw ñoo def lii. très bien mais ñoom dañu taxawoon al xilaafa al Othmaniya gars yi indil nañ leen maliti xaalis ñoom juif yi. mais ñoom dañu ne juif yi bu ngeen fa demee amu leen droit jënd benn mètre. beneen ba mooy ku fa dem 15 jours lañ la may nga ñibbi. nga delluwaat. waaw doo fa dëkk. macha allah man nag li ma bëggoon laaj professeur. Hadj Madiama El Hadj mooy kon waa Israël lan mooy seen objectif lan la. voilà loolu moo complexe. waaw Israël. léegi professeur. waaw nga baal ma balaa nga eggali foofu. waaw. Mouhamadou Hadji Malick Fall bu Pire. waaw mu intervenir. d'accord nga ñëw ci question bu pertinente bi. lu seen objectif. waaw parce que tamit loolu jar la xam. objectif bi lan la. ndax dinañ ko atteindre am déet. incha allah waaw kay bu ko defee kon ñu bàyyi incha allahu taala bu fekkee disponible na. Hadji Malick Fall bu Pire ndax dafa bëggoon def participation incha allahu taala. ci li nga xamante ne bii ne mooy lii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy xëccoo bi dox ci diggante Israël ak Iran te coow li bari loolu tabaarakallahu fan yi waaye nag am na si ñaar yoo xamante ne bii ne professeur Wasil kon dafa mel ne Hadj Malick disponible gul ñu bàyyi la kon ci question bu alxaaji Njaga bi mooy lan mooy objectif Israël waaw donc Israël dafa am plusieurs problèmes yu mu war a résoudre plusieurs problèmes waaw yu mu war a résoudre mooy moom gis na ni depuis toujours dañ koy massacrer fu mu mas a taxaw rek ay buur song lañ ko massacrer leen néewal leen doole rey leen ba ñu jeex tàkk ñu reprendre ñu am benn peur ñoom tamit benn peur paranoïaque mooy ñun kat fu ñu nekk dañuy massacrer lii tax ba loolu kenn dootu ko man foog ñu am benn puissance militaire boo xamante ni si moo ñuy permettre ñu mën a défendre suñu bopp waaye Israël peuple la bu doy waar ci côté wàllu diine ci wàllu pas-pas ci jaxasoo guñ jaxasoo ay chrétien nekk ñoo xamante ni si manipulation iblis am na ci seen biir tuuti quand même les sionistes ñoom la waa bànni Israël ñoom la yàlla di wax ci ñoom jamono bu nekk wala yazidanna kasiirun minhum maa unzila ilayka min rabbika tuxyaanan wa kufran wal xaynaa ba'dahumul adaawata wal bagdaa'u ilaa yawmil qiyaama kullamaa waqadu naaran lil harbi atfa'ahaa Allaahu wa yas'aw fil ardi fasaadan wallaahu yuhibbul mufsidiin laa yuhibbul mufsidiin kon donc nga gis ni yàlla moo la wax loolu su ma wax yàlla moo ne la ñoom xeen dinañ ko am contre l'islam alquran la depuis ni ko yow yonente bi sax alquran ji nga wàccee dana créé ci ñoom rébellion bu bare parce que veulent que benn religion moo war a dominer mooy religion juive mooy le judaïsme wala peut-être mooy en tout cas la religion des sionistes jërëjëf religion juive wala sunni yi ñoo war a judaïsme moo war a dominer incha allahu taala professeur nga teg foofu sa loxo ma dugal Hadji Malick Fall bu Pire incha allahu taala mu def contribution am
ñu yeggali foofu nga tolloon ndax fa am solo la. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xaaji Malick ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax. Xaaji Malick yéen fay nuyoo. ak yéen ñi ngeen nekk def ci plateau bi. allo. allo salaamaaleykum waaw kon tabaarakallahu ñu ngi lay fay nuyoo ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. ñu bëggoon nga ñëwal ñu rek si sa participation ci waxtaan wi. nga xamante ne bii ne mooy thème d'actualité bi ñu nekk di tabaarakallahu muy diggante xëccoo bi am diggante Israël ak Iran ñu ngi bàyyi la nga def sa contribution Hadji Malick. jërëjëf Hadji Malick. conflit bu doy waar. maa ngi rafetlu ñaari mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ak yéen. bir Xaaji Mansour. lay nuyu. ak Xaaji Madiama tabaarakallah. waaye nuyu nañ la. ci développement yi nga xam ne. macha allah. mais nag dama bëgg duggee. ci dimension historique ak religieuse bu conflit bi. dimension. historique. ak religieuse. macha allah. bismillah pour man dafa am dimension diine bu xaraam sax bu làpp ci ginnaaw. ndax yahud yi boo leen xoolee. comme ni ko mbokk yu bari junjee dañuy xeetu réew. tey boo jëloon yahud avant l'islam. waaw. toujours rek fu àdduna bi di baxe wala muy jaxe seen yoxaan ci biir. boo wàccee alxuraan tudd na leen bëri. soo wàccee tam ci sunu borom subhaanahu wa taala yónnee sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñooy xeet li ko gënoon solo. ñoom yahudi. waaw ñoom yahudi ak naafeq. toujours dañ leen collaborer ak naafeq yi. ngir gàllankoor ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay dem al madinatul munawwara. yahud yi bokkoon nañ ci composant société Médine. muhajiruna woon ñi gàddaay jóge Makka dem Madina. ak ñi nga xam ni mooy jullit yi nga xam Madina lañ fekk baax. gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal ko. nekk ay arab. ñu mën na leen lansaar. troisième composant mooy yahudi. waaw yahudi ngir yonent bi def na lu ne nag. pour jàmm am diggante ak ñoom. est-ce que. loolu bokk na ci indi saxiifatul Madina. waaw. lil muslimina diinuhum wa lil yahudi diinuhum. mais taxul mu am jàmm. boo xoolee ñetti giir yahud yi nga xam ne ñoo gënoon siiw foofu. muy yahudu bani Qaynuqa. ak bani Nadir. ak banu Qurayza. booy jàng siira. ba egg ci buntu xasawaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ay jaaram ay xeexam. ay jàmmaarloo yi nga xam ne jàmmaarloo na ko ak noonu. daf ci am ñetti razwa ñetti bataay yoo xam ne benn bi moo tudd razwatu bani Qaynuqa. beneen ba di razwatu bani Nadir. beneen ba di razwatu bani Qurayza. jiyaat bu ci ne. surtout. dafa mujj sax sunu boroom may ko doole ci seen bopp mu évacuer leen. tàq leen Madinatu Munawwara raxas leen ba set ci Madinatu Munawwara. Ghazwatul Ahzab bokk na ci ghazwa yi nga xam ni. moo gën a compliqué ci jullit ñi. li ko xool di compliqué yàggul.
dafa nekk rajo boo xamante ni dañ ñu xëpp jullit yi waajal nañu ko xeet mu leen tax a jóg ñu xëpp jullit yi wuute ak seen ndigalu kilifa pour yàlla di leen yar échec féeti seen kaw la leen nattal leen kaw. allahu akbar kay. mais bu ñu demee ci Ghazwatul Ahzab ci boppam. yahud yi ñoom ñoo ko sooke. ñoo ko sooke. yahud yi nga xamante ni bii ñoo dëkk Madinatul Munawwara. ñoom ñoo def mobilisation def délégation diplomatique dem Quraysh. négocier ak ñoom. ni leen léegi nañu def kuréel moo tax ghazwa xeex boobu am nañu koy tuddee Ghazwatul Ahzab. alquran sax tuddee na ko. am ñu koy tuddee Ghazwatul Khandaq. waaw mooy Cheikh Mansour tudd na léegi Sayyidina Salman al-Farisi li nga xam ni. moom idée Khandaq ci moom lu jógee. sallallahu alayhi wa sallam ak Afrique bi ci ginnaaw ba ginnaaw yàlla moo nekk sababu. nga ñaayu julli ci zaahir ci kuréel yooyu. ndax waa Makkatal Mukarrama ay yéefara. ak ay yahuda. ak ay giire arab yoo xamante ni ñoo leen mobilisé. nii léegi nañu ko songu benn yoon. faagaagal ko faagaagal kuliki faagaagal Madina Munawwara. mu nekk réseau bu yàgg boo xamante ni bii ginnaaw ba sunu xat na may na wa awratakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tatawwaa ndax dafa yéeme. bon bi loolu jàddee yëpp ji conflit bi ko waral dëgg-dëgg pour man. waaw. Israël Iran pour moom liquider Iran wala ñu néewal ko doole. waaw. ba dootu ko gàllankoor ci objectif mag bi nga xamante ni moom la am. moo ñu dellu mu dina ko mun a war. man foofu la nekk. macha allah Iran dafa nekk benn gàllankoor obstacle boo xamante ni bii il faut ñu surmonter il faut ñu enlever ko. bu ko defee gën teg après Iran léegi force bi ak Moyen-Orient kat moo fi jaaxal Israël. gisuma moo de xëy na mën soo gis ko wala jama nee na ginnaaw Iran kan moo fi jaaxal Moyen-Orient bi ci arab yi. kenn. dëgg la. léegi moom Madina bëgg a dellu. Netanyahu waxul ni. dafay i'aadatu rasmi xaritati Sharq al-Awsat. dafay redessiner. carte Moyen-Orient. carte boobu mooy ñu dellu Madina. est-ce que. jullit ñi bu fekkee ni dañoo continuer ci seetaan yi ñu seetaan nekkatuñu benn. waaw. ngën gi woyof. muñetuñu. état moderne yóbbu leen ba léegi état yi ay intérêt moo leen di lëkkale intérêt mooy tax ngay jàppale sa waay. manque d' intérêt la absence d' intérêt moo tax ngay seetaan na réew. bu ñu demee bay dund loolu léegi le problème mooy. xoolal lii xew ci ñu leen di rey comme ay mbóot. est-ce que. Israël di leen di rey comme ay mbóot. comme ni ñuy reyee ay jinax. yëpp di seetaan. gis nga lii buñ ci taxawul. waaw. Madinatul Munawwara. wala yaazu billah foofu moom dina dikk pour ñu ajee ci mat. wala ñu dem umra. est-ce que. beneen problème rek. allahu akbar. pour man daal en république Iran. jërëjëf waaw. duñ ko bëgg a liquider ba am nucléaire. bu ko defee dara dootul dox seen kanam. ndax Iran tam lu ñu doy waar attention nañu yàlla. dëgg la. waaw lu ñoom ñoo gën a jege ñoo gën a jege Israël ci biir. dëgg la. y a des problèmes seen am na problème imam Mansour leeral na ko. macha allah am na ci ay mu'aaduun. am na ci ay mu'tadiluun. mais ànd ak loolu lépp. Israël bu demee ba dootul am ku ko gàllankoor foofu. ba mu wéetoo ak Moyen-Orient. dina xot formay Makka
mu diine te kese mën na. est-ce que jërëjëf Iran yaakaar. loolu daal laa ne naa ko contribuer. jërëjëf jërëjëf. merci daal comme émission bi. jëf moom boo xoolee tey guerre mondiale. xam nga Hitler indi na théorie bu doy waar guerre mondiale. macha allah. Hitler foofu laay gis Hitler dafa ne woon. yahudi nañ leen aada. waaw leen fekk ngeen tax. ndax fu kenn nekk la. moom loolu la jàppoon. est-ce que. te jëf nañ ci lu bëri ñoom ñu koy jàppale tey ñoo ko gën a def. réew yu koy jàpp tey ñoo ko gën a bañ ñoo ko gën a siis. macha allah. ko jala mooy. est-ce que. Hitler waxaat ni naar yi. ay yambar lañ. waaye lu ñuy yambare ñu mën a yor seen bopp. mais dañ leen wàññi ñoom. mais Israël dañu woon dañ leen wàññi bañ jeex. allahu akbar. bu dee ñun africains yi mu ngi. ñun dañuy yambare. duñ jëyem ci kanam bi dinañ bëri lool ba pare dañuy ñëw ci Europe di li ñoom tam nañ leen wàññi bu baax a baax a baax. est-ce que. maanaam théorie bi mu nekk bokk ci dara mu dëgg. mais bu dee ñii moom dañu wax dañ leen far dañ leen jeex moo tax dëkk ñu ko. macha allah. fii ñu nekk dañuy fay. waaw fii la fii ñu nekk dañuy fay plante en 1948. dëgg la. comme ni ko waxee. dëgg la. man daal dimension religieuse bi daal bëgg naa ñu ci bàyyi. jërëjëf. waaw. macha allah. ngeen baal ñu wax. baal nañ leen bu baax jërëjëf Seydil Hadji Malick Fall bu Pire fa tabarakallahu professeur Mouhamadul Mansour dégg ngeen Hadji Malick li mu wax ci gàttal 30 secondes rek objectifu Israël cible am du Iran leneen la waaye pour mu jéggi ci loolu foo mu jaar ci Iran daa mel ni moom Médine la bëgg a dem. waaw koy te loolu moom loolu moom xam nga moo tax ma bëgg wax chaque jour nii mën nañ ci def débat ba pare mais tax nit ñi comprendre parce que y a tellement de détails yoo xam ne chaque détail est important Israël après la guerre mondiale dafa créer benn organisation ci seen biir dans tous les états dans le monde entier israéliens yi fi ñu nekk fépp ci àddina yor économie dëkk yooyu am alal parce que yàlla moo leen ko may loolu du dañ ci ñoom fu réew mu ñu ñëw dañuy dem ba économie réew ma ñoo koy téye ci commerce ak jaay am alal jooju ñu israélien bi junni maamam juddoo Sénégal israélien la juif la du changé du adopté benn dëkk du nekk yu yéen jamais mën nañ fay dund depuis 500 ans mais dañuy créer seen communauté yu ndaw seen culture la ñu yor seen aada seen tradition seen vie seen religion duñ la ci jéem a convaincre le judaïsme te duñu fekk dugg ci li nga nekk yow c'est comme ça qu'il vit ñoom ñëpp ay israéliens lañ ils travaillent tous pour Israël état d'Israël léegi organisation boobu réew mu nekk ñu leen fexe leen ba réew moom ngeen jël contrôle réew ma parce que am ngeen alal donc investir leen yor leen ay milliards jël leen seen i nit ngeen fexe ba fal leen ñu gouverner réew moom bu ko defee ñun réew moomu téye nañ ko ñu def loolu en Europe def ko dans tous les états d'Europe Amérique France Allemagne Angleterre Israël mënu leen waru leen a mën a foye jox yaakaaruñu Israël ci armement yaakaaruñu ko ci pétrole yaakaaruñu ko ci alal donc pourquoi ñu pare ñoom teg seen bakkan pour Israël et pourtant s'il voit que ni Israël fait des massacres ñëpp ñu ko gis en Palestine kenn waxul dara mais une fois que ñu sànni dara Israël rek ñëpp tëb taxaw dëgg la mais pourquoi on doit se poser la question ñii lan la leen Israël yoral wala lu ñu yoral Israël donc parce que tout simplement Israël yilif na leen ci suuf culturellement spirituellement mais également économiquement et politiquement parce que réew bu ci nekk boo demoon États-Unis communauté juive fa nekk ñooy gouverner États-Unis c'est-à-dire ñooy gouverner ne veut pas dire ñooy nekk président député ministre ils n'ont pas besoin ñëpp xam nañ ñi gouverner le monde du ñu nekk ministre du ñu nekk député du ñu président gisoo leen xamu leen du ñu feeñ ci média waaw du ñu feeñ ñoom ils sont dans des bunkers ils sont tapis dans l'ombre le kii doon wax naan la manipulation consciente et intelligente des actions et des opinions des masses est nécessaire dans une démocratie ce qui manipule cet appareil invisible reste le vrai pouvoir nous sommes gouvernés
nos idées formées, nos goûts éduqués, nos esprits suggérés par des gens dont nous n'avons jamais entendu parler. C'est-à-dire ñi nga xam ne ñooy manipuler yor àddina bi ñoo leen gis. kuy doxal ci biir doo ko gis moom problème la voilà moo tax mënoo ko combattre. Israël mooy contrôler yooyu yëpp. léegi bi mu demee parce que loolu moo ko mën a may doole. parce que moom d'abord bariwul rëyul amul alal au début nan la mën a contrôler mais ci biir pas-pas ci biir foi mais ci contrôler alal mu jëlee ko ci seen i réew contrôler ci seen i réew. organisation boobu nag ñooy gouverner le monde. macha allah ñooñu nag ñooñu la Israël di utiliser ñu jox ko puissance dooleel ko pour que mu mën a xeex ak Israël moo tax Ben Gurion en 1948 bi ñu créé état d'Israël. dafa automatiquement dafa attaqué Palestine mooy la nag baa boobu Palestine ku palestiniens yu bëri daw jóge foofu jóge ci Asie Jordanie jóge ci n'est-ce pas fi nga xamante ni si mooy Baytul Muqaddas Jérusalem je veux dire jóge fa ñoom ñëpp daw ñu récupérer terre yu bare ñoom Israël téye ko bëgg nag ni léegi dañuy continuer suñu quête pour ñaar d'abord il faut que ñu am puissance militaire mais aussi pour ñu mën a récupérer la grande Israël mais xam nañu loolu ñoom mënuñu toog fi ñu toog jóg dem defi ko il faut d'abord réew mu nekk ci àddina bi muy Jordanie muy Iran muy Syrie muy fexe ba dëkk boobu ñu mën ko manipuler mën fa créer ay guerres civiles mën a def li ñu bëgg a def dans le monde donc organisation boobu mooy dox léegi nag doom dañu am objectif ni il faut que ñu récupérer la grande Israël te boobaa Cham gépp day dugg boole ci Égypte ba Makka ba Makka ak Médine waaw ak Médinatul Munawwara mooy cible bi muy wax léegi waaw yooyu yëpp effectivement li oustaz wax noonu moo kon sama laaj professeur kon ñoom seen objectif nekkul ay kii mais ko ñoom seen objectif mooy Médinatul Munawwara non c'est affiché loolu nëbbuñu ko ils l'ont dit la grande Israël lañ koy tuddee c'est clair nous voulons la grande Israël am na benn saoudien bu moo sax ak benn Israël mu ne ko pareel ñoo ngi ñëw foofu Makka foofu ñun ñoo ko moom ñoo ngi ñëw Makka donc c'est ça leur objectif quoi yàlla moo tax yàlla nañ ne nag léegi nag ñoom loolu na lañ ko mën a amee il faut que ñu mën a dominer dëkk yooyu yëpp empêcher dëkk yi bu ñu am puissance ñu mën a manipuler créer ay conflits ci seen biir pour mën a dem ba jël pouvoir ba noppiloo ne ni ñuy avancer xam nga tey yi bu ñu wax naan jullit yi juboowuñu seen buur jullit duñu déggoo jullit yi y a 1000 choses yu tax duñu déggoo jullit yi duñu mës a ànd ci àdduna ba àdduna tukki du mës a am parce que dafa bëri ay causes yu tax mënuñu ànd mooy parce que ci pas-pas duñu ànd man sunnite nga man chiite la yow salafiste nga yow wahhabite nga yow murit nga yow tijaan nga yow nangam nga duñu ànd rien que pour ça duñu ànd muy benn ñaareel dafa am ay infiltration parmi les musulmans depuis très longtemps ñoo xam dañuy nekk ci seen biir ci manipuler mais division mooy seen liggéey ñi am na ci biir tey ji ay kilifa ay responsable yoo jàpp ne ay musulmans la ñu yor ay jullit te du ñuy jullit te ci biir jullit yi lañ bokk dëkk Makka dëkk Arabie Saoudite dëkk n'importe où jàng alxuraan te du ñuy jullit leneen lañu loo xam ne xamuloo ko ñooñu ñu ngi ci yeneen si bëgguñu jullit yi ànd parce que bu ñu àndee dañuy am puissance dañuy fexe toujours diviser leen moo tax il est toujours facile nga mën a attaquer ñooñu te loolu bu ko Israël mënul élargir mënul am doole mënul am sécurité parce que dañ koy massacrer bu boobaa donc il a besoin de tout ça moo tax nag mu créer organisation boobu ci biir loolu ñu taxawal nag état d'Israël boobu manipuler nag loolu pour xool naka la ñuy def ba nga xamante ni dëkk yi dinañ mën a néewal leen doole pour mën leen récupérer mais ñu dem ba benn instant si lañ créé printemps arabe boobu sinon ma arrêté pour bàyyi oustaz mu dem tuuti waaw parce que j'ai encore effectivement oustaz man li ma ko bëggoon laaj rek oustaz fadal xaaj jaga man benn laaj laa ko bëggoon laaj mooy lan moo tax américains yi di teg pression Iran Israël waaw la moo ñoo koy teg Iran ñooy teg pression Iran ci arme nucléaire bi ñu yor la moo tax ñu leen teg pression man loolu laa bëggoon a laaj oustaz muy sama mujj laaj xam naa waxtu waa ngi waaw jërëjëf xam nga conséquences yi dëgg la ma jamam ñi ngi rafetlu li nga doon wax léegi ak oustaz Maodo Fall mais il faut que ñun jullit yi ñu bàyyi xel leen su fekkee ñi ngi jàngat àdduna bi ñu wàcc ci suuf te bañ a ne ci kaw asamaan li ñuy wax waaqia Iran mii tey bu fekkoonte ne tontuwul américains yi ak israéliens yi ci logique bi ñu nekk mooy fexe ba ngànnaay bi nga am soo ma ko dóoree ma delloo la ko kon nag ni waxatuñ ko moo tax ñun jullit yi bu ñuy analyser nañu wàcc ñu diagnostiquer ñu jàngat àdduna bi fi mu toll Moyen-Orient ni mu binde léegi ak àdduna bi léegi ni mu bindoo juif yi lu ñu xalaat mënuñu dem Medina mënuñ ko jël dafa am jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam nu àdduna bi bindoo woon jaar na fi transformé wu ba yegsi fi mu yegsi moo tax ñun bu ñuy jàngat nañu bàyyi xel li nga xam ne àdduna bi ku bëgg a bokk da nga koy am Iran loolu la def
xëy na yow bala ma yegg si ci sa kii boobu man dama bëgg rek. ci lu gaaw conséquence ma dugalaale si Mansour. mënuñu jël Madinatul Munawwara mënuñu jël Makka ndax ñun dañuy croiser les bras te daan mënuñu ko jël. xam nga ñun. parce que su ma déggee Hadji Malick Fall loolu lay wax ne parti religieux bi nañ ci gën taxaw gën ci wax parce que ñoom seen cible du Iran waaye fële la. xam nga ñun te bu ñu leen joxee tuuti rek mën nañu jàll. dama yàgg dégg professeur Hadji Madiama Fall. di wax ni ñu sàggane nii bu ñu ko defee. dina dem ba yahud yi juif yi dinañ nangu ji Madinatul Munawwara. xam nga ñun. waxuñu ñu toog croiser les bras. très bien. mais ñi ngeen di tuddee religieux bu fekkee religieux bi mooy kii toog di wax bu fekkee kooku la. non jullit bi rek. waaw xam nga jullit bi tey. kii dal ci sa kaw. ni mu dale ci sa kaw noonu nga koy contrer pour mën koo delloo wala mu gañe la. effectivement. mooy ñun li ñuy wax mooy ñun ànd ak ngëm-ngëm yooyu ñu am yépp jullit yi nañu fexee def ni Iran def. mooy damay fexe ba boo amee missile ma am ko. arme nucléaire affaire yi foofu la tollu fi ñuy waxee ñun de. yéen ngeen yaakaar ne tey bu fekkoonte ne Iran amul lenn lu mën a delloo Israël wala Amérique tey waxatuñ ko. dëgg la. Bill Trump lan la waxoon daf ne woon bala ñoo am une semaine. moo tax moom sax guerre bi guerru fukki fan ak ñaar la ko tuddee. daf ne woon bala ñoo am une semaine. Iran moom day fare boor. loolu benn wax na ko. bu ñaareel bi def ne Iran da ngay ñëw nga sukk jébbulu nangu li ñu wax sans condition seen président bi daf ne ko ñun duñ population boo xam ne dañuy ñëw di sukk di jébbulu sans condition il faut ñun bu ñuy analyser mbir yi ñu ñëw fi àdduna toll. ñu bàyyi émotion yi ñu bàyyi yenn yi mais dama bëgg ci conséquences yi rek ndax ki toog ci kanam écran bi war na xam kon lan la jur muy guerre bi nii lan la jur. actuellement guerre bii lu mu jur. li mu jur Hadj Malick professeur Madiama Serigne Ndiaga ak ñi toog ci kanam écran bi li mu jur da nga koy def ñaari parti benn bi négatif la. boo ñëwee tey guerre bi mu jeexee ci côté Iran te lii may wax ni agence de presse bu Iran moo ko génne nee na guerre bi mu jeexee rey nañ ci ñoom 974 muy juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ay nit. moom Iran reyal nañ ko ko. négatif la. nee na ci lim boobu Hadj Malick 263 yi ay civil lañ 154 yi ci force de sécurité bi la bokk. kon loolu négatif la boo xam ne ci côté Iran. mu ne gaañ nañ ci 3458 ci ay nit ca Iran gaañ nañ leen ci. loolu jur na ko ci négatif. waaye yàqal nañ leen juróom-ñetti hélico yoo xam ne IH la yàqal nañ ko Iran kon loolu négatif la. yàqal nañ leen ñaari avion négatif la. lenn ci fi nga xam ne fi la ñuy defale uranium boobu pour defar arme nucléaire am na yuñ ca yàq lii ci côté Iran. côté boobu négatif la ci Iran. soo ñëwee ci Israël ñaar fukki nit ak juróom-ñett lañ leen reyal loolu guerre bi jural ne leen ko ci négatif. 28. waaye gaañal nañ leen 2345 personnes loolu négatif la ci Israël. waaye daaneel nañ seen juróomi avion yoo xam ne F-35 la nga xam ne ci yi mujj génn la bokk waaye jàpp nañ seen ñaari pilote loolu négatif la conséquence. waaye lu ëpp juróom-benn fukk ak benn ci avion yooyu ngeen gis ñuy yónnee te du am pilote Iran yàqal na ko Israël kon loolu guerre bi jural ne loon ko ñoom ci négatif. waaye jàpp nañ 44 ci ñoo xam ne ay espion lañ bokk ci Mossad bu Israël ña nga Iran muy 44 loolu négatif la ci ñoom jot nañ cee pendre kenn yàqal nañ leen ñoom Israël ci biir Israël 150 places yoo xam ne fii ay militaires fa nekk fee plan stratégie lañ fa doon def kon loolu négatif la léegi nag ma ñëw ci li mu jur. nga xam ne waaw soo xam naa ci 2 minutes. parce que waxtu wi jeex na. waaw te war naa dellu si waat ci Madiama dernière question bi nga xam ne moom laa ko war a posé. waaw incha allah. mais nag li ñu jël ci temps bi dafa bari. waaw. voilà léegi. yi nga xam ne guerre bi jur na ko tamit njëriñ pour Moyen-Orient ak àdduna benn Amérique waxuma Israël bala moo jógati di def dara. dana sóor Iran.
loolu njariñ la lu dellu ci biir Moyen-Orient nga xam ne Amérique ak Israël rek du ñu nekk buur di bummi ñaar Iran yemul ci aar boppam de mais dafa aaraale mboolem réew yi nga xam ne ay réewi jullit lañ ci biir Moyen-Orient ñaar ñett Iran jàngale na ne boo gëmee sa bopp di liggéey di jàng am yitte am pas-pas ku la mën a song nga def li mu def du la mënal dara Iran wane na ne ndeke moom adduna bi ku ciy waxati da nga ko bàyyi xel da nga ko sóoraale Iran wan na Israël ne ko tey def naa la lu la kenn mus sa def man maa ñëw ba Tel Aviv ci sa capitale may dóor ba nit ñi dugg ci biir souterrain yi kenn musu la ko def kon yooyu yëpp boo ko xoolee nekk na positif ci guerre bi ndax dana tax beneen bi mooy bala fee kenn yëngalati dara ci Moyen-Orient muy Israël muy Amérique da nga ko waajaat junni yoon doo ko yëngal doo soog koo yëngal donc loolu laa bëggoon a tënk résumé ko kane guerre bi loolu la jur li mu jur lii négatif la waaye am na lu mu jur loo xam ne positif la xanaa xamuloo ne am na jàmm joo xam ne xeex a koy jur waaw dëgg la Iran bi mu xeexeek Israël mi bu fi jógee jàmm rek la koy may am na loo xam ne alaaj moo tax fi may daaneele wala fi dañu ne tax a mucc dalli na fa lañ koy tënke dalli na fa léeg-léeg da ngay daw sa papa dafa ñëw jël aw yet jëm ci sa kaw doo fayu da ngay daw léeg-léeg da ngay léemu yéen ba léegi ni ngeen di analyser mooy ci léemu ngeen toll yéen jullit yi ba léegi lu ñëw bu ngeen koy analyser ci léemu yéen jullit ñi génne gis sa bopp kon del wax ñun jullit ñun jullit xam nga lañ koy téye waaw léemu adduna bi romb na foofu da ngay léemu ba pare nag def li nga war a def Iran dafa léemu da ngay léemu doon parce que Iran woo na ñoo xam ne ay jigéen lañ mën a leen dee leen jàng laqad jaakum waaye gannaaw bi mu léemoo dañu jël seeni missile di doon taxaw di dóor kon mooy léemu mooy lam gi bokk na ci li tax a mucc muy dalli nuun gi mooy léeg-léeg nga nëbbutu moo waral yi muy defar pour arme nucléaire mu nëbbu ko fenn ba gars yi duñ ca mën a yegg waaye faagi nag mooy taxaw jaamaarloog ñoom fayu macha allah muy dalli na fa jërëjëf Mouhamadou Mansour fa tabarakallahu jërëjëf yàlla na yàlla fay wax ji leer na macha allahu taala taxawaayu jullit ñi macha allahu taala di ko moom mu waxee xam nga moom dafa yéegal niveau ba ca kaw a kaw waaye on a disconvient pas nit ñun jullit ñi dañu war a am taxawaay effectivement dañu war a taxaw waaye kenn ku nekk ca position ba nga nekkee foofu ngay mën a rebondir parce que damay dégg El Hadj muy wax ni El Hadj Madiama damay dégg muy wax ni suñu yaacaaral gi bi ñu ko bàyyiwul waaw mu ngi doon yaacaaral rek effectivement professeur kon xam naa ni waxtu wi daanaka kii ne sa dernière intervention rek ci mënoon nga bàyyi oustaz mu eggale yi parce que fi mu nekkoon am na solo trop waaw effectivement mu eggale les ci temps bi rek xam naa ne li ma bëggoon wax rek li ñuy wax de émotion c'est les faits historiques c'est des réalités historiques scientifiques philosophiques et mathématiques ci lu ñu xam effectivement Iran fan la jëlee dooleem xam nga dafa dem ba benn instant àddina bi dem di am benn tournure Israël bi mu créé printemps arabe pour bëgg a néewal doole yenn pays yi nga xam ne jàpp nañ ni menace lañ contre Israël muy l'Égypte fexe ba jëli foofu ña fa nekkoon Kadhafi yooyu yëpp nekkul printemps bi mais li ko jiitu ak après lépp ci printemps bi nga koy boolee ak Saddam Hussein ak yeneen ba Syrie bi yooyu yëpp réew na boo gisee tey ji ay Égypte yi yëpp taxaw di seetaan parce que ña fa nekk Israël lañ fa toogal ok moo tax Israël mën a def fu ko neex mais même ay aide humanitaire sax Égypte nangu mu bàyyi mu dugg ok pour dimbali ñi feebar ñi ñuy rey ñi xiif Égypte nangu ko ndax Israël moo ko jox ordre yooyu parce que ña fa nekk moom lañ fa toogal partout loolu la bëggoon ci dëkk yëpp mais bi mu ñëwee ba Syrie dafa échoué pourquoi parce que Bachar dafa lié woon ak la Russie ñëw soutenir ko militairement pas envoyé ko arme ñëw ak seeni soldats russe xeexle ko ci rébellion boobu léegi Israël découvrir ni kon le véritable obstacle parce que ñooñu lañ doon woowee les états yi nga xam ne ñooy obstacle contre la progression d'Israël gis nañ ni kon le véritable obstacle du puissance bi ñii ñu ngi koy jëlee Russie ñu ni kon foog ñu fexe Russie nasax néew doole ñu créer ko benn guerre ci buntu këram mu def fa li mu am yëpp ci puissance
daal di économiquement mu suux bu ko defee bu boobaa ñun ñu mën a contrôler def li ñu bëgg a def ci àddina bi. mais malheureusement fekk na boobu ñoom pare nañ loolu xam nañ ko. Iran dégg nga li mu wax li kii wax daf ne xamoon nañu attaques yi bettuñu xamoon nañ ko préparé nañ ko. loolu la ayatollah bi wax. ñoom il savait très bien que c'est ce qui va se passer. biñ demee nag ci Russie malheureusement loolu amul. Russie soutenir na Iran bien avant guerre bi parce que yii événement yi mooy les faits derniers faits yi nga xam moom la nit ñi gis diw sànni na diw bomb diw rey na diw yooyu mooy événement yi nga xam ne c'est évident ñëpp a ci teg bët. mais le pourquoi de tout ça ça date pas d'aujourd'hui parce que li ñu préparé ba Iran am puissance bi ça date pas d'aujourd'hui du ci ñetti fan la ko defar. c'est des années de travail. de conspiration de waxtaan di gisee ci seen biir di xool fan lañ jëm xam les objectifs d'Israël. Israël tamit moom tamit di liggéey nan la war a mën a def ba mën a contrôler le monde. biñ demee tey yi contre Russie guerre boobu échec. Israël dafay gis ni benn solution moo fi des parce que lii Russie jóg ni dafay éliminer dafay combattre le nouvel ordre mondial parce que Russie loolu la déclaré ouvertement que ni monde bi dootu am benn pôle économique rek ñu xam ne côté bii ñoo yor àddina bi lu leen neex def loolu day jeex. léegi ñëpp day am mu lié ak Chine ak certains pays d'Asie. effectivement ñu toog mu am puissance boo xam ne Israël ñu gis ñoom ni organisation boobu nekk ci àddina bi. gis ni lii bu ñu continuer mooy ñun dañuy daanu. kon léegi lan moo fi des. Israël ni ko liggéey mooy fexe ba déclarer benn guerre mondiale taal ko àddina bi tàkk Russie bombardé Amérique ko Europe bombardé ko ñu anéantirante ñoom ñëpp ñu annihilé wu comme ça ñu reprendre ñoom ci yeneen base yu bees récupérer waat le monde contrôler waat ko moo tax il fait des provocations ñëw def ay massacres en Palestine ñëw attaqué ñu ne Iran pourquoi mu dem bombardé Iran xëy benn bi si asalaamaaleykum Iran yow da ngaa am arme waroo ko am bombardé provocation pour juste mu am réaction pour que guerre bi déclenché waaye kullamaa awqadu naaran lil harbi atfaa Allahu chaque fois yàllaa ko wax de mu ne chaque fois ñoom dañuy jéem a taal safara ci àddina bi man yàlla maa koy fayaat parce que yàlla moo ko fayaat nii moo tax dafay nekk benn échec peut-être si jamais que ça continue comme ça donc ñoom mën nga ni dañuy échouer ci loolu bu ko defee ñoom dañuy néewaat doole reprendre à zéro àddina bi amaat beneen élan bu mu demee waat loolu mooy li nga xam ne ci tënk parce que détails yëpp boo ko bëgg expliquer ça va prendre du temps mais ci tënk loolu mooy li nga xamante ni si moo ci nekk xaaj Ndiaga tabarakallah